di nuyu sama papa tamit kii amul la may wax moom arbitre moo ñu boole mais ginnaaw bu sant yàlla maa ngi julli ci yonent bi di sant sama ñaari waajur di ñaanal sama papa fu mu nekk gënal ko fii di ñaanal sama yaay dund ba ci kanam man li ma lay wax bariwul yow Kani Sadam waxoon naa la ko bu njëkk barki Seydina Mohamed amul loo ma mën a jàngal ci làmb amul loo ma mën a def. yow da nga am màgget. waa màgget boobu moo lay daan. làmb xale moo koy def. waa xale boobu nag màgget bi moo lay daan. déggoo li ma la wax. barki Seydina Mohamed kii bu la neexee nan gën a suñu carte d'identité ñu xool aas. billaahi wallaahi man nga waa dama la njëkk a bëree. 97 laa juddu. 90 boobu moo lay daan. 97 laa juddu. nga demaan ay carte d'identité. je suis né en 97. barki Serigne Sall ma 97 laa juddu. waa Ngoundiane dañ maa ngi yaakaar man daa am loo xam ne man ay wax ni waruma xam nga lan mooy sama problème jëlal micro jëlal bosam. lu tax muy jël sama bos. lan moo tax mu koy jël. waaw moom daa bëgg a wax jox ko mu wax. nga defaat na nga yow. 97 laa juddu. wala 87. 97. xale bu ndaw nga. xale bu ndaw. daa bëri wax di wax rek. xale bu ndaw ngay bëree. Kani Sadam dama lay wax leen xam nga ne man waxoon naa ko première suñu signature bi waxoon naa la ne man dama am ferte kontaan yeewu bég te loolu dama koy dëggal ba léegi barki Seydina Mohamed dama am mbégte yow bi nga delawul avance ba léegi. ok barki Serigne Saliou Mbacké man ngel dama lay wax leen Kani Sadam man lamb mooy sama métier. lamb boo ko yaakaar da nga may déglu rek li ma am ci lamb amoo ko ci lamb. yow da ngay wax lu la neex nga ne maa nii li ma jël ci ay drapeau jëloo ci ay drapeau nii ma bëre ak ñooñu. waaw da ngay wax lu la neex nga ne cuune nga. barki Seydina Mohamed da ngay sóob barki Serigne Saliou Mbacké maa la mën. sa wax moo bëre maa la mën maa la ëpp doole. waaw loolu nañ ko xool sama suur ba barki alxuraanu karim bu ñu sumee ko jaagar dinañ xam ne kii. yow foofu doo fa am dara. waaw du ma fa am dara ba. yow su ma dóoree 100 mètres damay xalaat nga ne sa tànk bi daa yëngu dama xalaat nga ñibbi. non xam nga mooy problème bi. kii su ma si mogoo danaan tànk bi daa yëngu. waaw wuyu baaxul wuyu ma tànk yi baaxul. merci mais li may ñaan Kani Sadam wër na Sëñ Bamba laa la wax ni na dëggal boppam. ngel billaahi wuyu ma fi na dëggal boppam. Lamine loolu rek laa koy ñaan man awma li ma koy wax leneen. Kani Sadam wax ji mën na bëri nii ngay wax di. damay xalaat mu dugal médical démb mën na yéen boo tëddee ba guddi see war nga xam ne ngal jon. yow awma lu may tiis yow. am nga combat man lamb damaa yaakaar. waaw ok. surtout maam ngañ mi ngay waxal de. waaye na nga doon setu bursin. déggoo ma de man setu bursin ak setu. lébu bi ngay waxal de. nga xam nga ma yow. baax na rek. parce que Serigne Bamba ne dama yaakaar ne yow da ngay nelew ci. xooloo mel maa la gën a egg. dama bëgg nga déglu bu baax. waaye lan laa lay déglu dama am lu may déglu si yow man maa nii. signature la mën a nekk fii di wane boppam di ja. mais dégg nga dama nga entraîné yi. waaw dama wax parce que Serigne Saliou Mbacké li may liggéey bu dee yow da ngaa ko liggéey yàlla naa gën a yées. waaw yow loolu yow xoolal. xoolal combat bi ma ciy sant waale daa am loo xam ne dañu ci gàpp bu baax. su mel ni Ndiakhsane mu ci baax jàpp bu baax ak sama grand Ibrahima Dione di sant xam nga ma ki ma yeewoo muy jàmbalaay maa ngi sant bitu Korda bi bitu Korda bi maa ngi leen di sant bu baax gars yi yëpp ci waat bi. di sant rek. yéen ñaar ñii pare bi mooy envoyé message bi magu kii la mu ngi Allemagne di neex di dàq mobilisé dansi pour mbay CNG ak seen couloir ak dina yónnee invitation incha allah Allemagne def na nag ku dàq mobilisé invitation Allemagne dina ko defal incha allah ku ci dàq mobilisé daan dina la moo jaxal en tout cas mobilisation daal moom soxna ko mais léegi am ndam ñu am waaw ci la tamit te am ndam incha allah moom loolu am pare dinaa ko mobiliser ko mais li ma envoyé mooy invitation bu ko defal mu nga dem programme incha allah. yéen ñaar kooku mbooloo dina am Allemagne entraîné. yaa bëgg a xam ñu ciy jàpp bu baax xam nga. damay woo commandant unité 15 maa ngi koy woo ci combat bi gaañ di woo waa unité 15 yëpp di woo fi ma yeewoo nii mooy jàmbalaay di sant waa Medina yëpp di woo waa Ngoundiane di jëlee nag sama message bi combat bi combat leen suñu maire yi suñu ñëpp jàpp nañu ci combat yi mais man combat bi man ak suñu Ngoundiane daa ko ak suñu
Thank you.